أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. mbokk yi gannaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi tudd sellam gi moom borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne at yi dafay paase di jeex te moom dafay des daraam du mësa soppeeku bés yi dafay jeex moom mu nekk moom kese ci màggaayam ak ci mataayam yàlla moom moo ne moom mooy awlante guddi ak bëccëg di awlante dugalante bëccëg ak guddi moom mooy fekk lu dee mu génne ci luy dund mooy fekk luy dund mu génne ci lu dee loolu borom bi subhanahu wa taala moom moo koy def tudd nañ ak sellam koo mooy ki nga xam ne ngëm yàlla bu ñëpp àndoon gëm ko jëriñu ko dara bu ñëpp àndoon aussi tam weddi ko du ko wàññi dara moom borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne soxlawul kenn ci jaamam yi soxlawul guddeeg bëccëg soxlawul lu faddu soxlawul lu feeñ ñun ñëpp borom bi subhanahu wa taala amul lenn lu mu soxla ci ñun ñoo ko soxla moom borom bi subhanahu wa taala kon at yi dafay toppalanteewu di dem jaam bu nekk nag war a xool moom lan la ci def est-ce que chargé na feesal na ay fooyam ba mu fees dell ci ay jëf yoo xam ne jëf yu borom bi subhanahu wa taala di gërëm la nga xam ne ëllëg bu demee dana ko mën a tiitaroo dana ko mën a bànneexoo borom bi subhanahu wa taala mu ngi naan bés ba nga xam ne nii kenn ku nekk ci ñun da nga ñëw teewal la nga xam ne moom nga doon jëf ca lu baax da nga doon jëf ci lu baax dafay teew nga bëgg ko lool xemem ko lool sopp ko lool mais li nga xam ne moom nga doon def ci lu bon da ngay bëgg mu sori la lool kon yàlla mu ngi ñu wëttandikuloo boppam ndaxte moom mooy ki nga xam ne mooy ki ñëweeti bëri yërmande lool ci jaamam yi kon mbokk yi at yi dafay paase kenn ku nekk ci ñun di ko dund at mi paase ñu ngi ko doon dund at mi jeex na ñu dugg ci beneen at mu bees parce que ñu ngi ci shahru muharram ki nga xam ne moom mooy ki xelu mooy koo xam ne foo ko fekk mu ngi calculer li nga xam ne ñëwagul alaxira gi nga xam ne ñëwagul deem gi nga xam ne mu ngi ci yoon wi te dina ñëw muy xool nan lay feesalee nan lay yokkee ay jëfam yu baax ki nga xam ne mooy ki sàggan mooy ki nga xam ne moom dafay sàggane bëccëm ak guddeem di ko feesal dell ci ay bàkkaar ak ki mooy borom bi subhanahu wa taala ba bu amee sens màggat fekk ko ci mu continuer ci loolu wala bu ñàkkee sens mesure gaaw a génn àdduna bu demee diglante ko ak borom bi subhanahu wa taala toujours borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy jox ay message naan ñu moytu leen day leen def lu baax bàyyi leen lu bon ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngaloon nañu ci benn xadis boo xam ne daf nañu juróom a ngi nii ay occasion la na nga ko jàpp balaa juróom di ñëw benn bi mooy sa dund gi balaa ngay dee dañ koy dégg nag jàpp ne benn imam moo ko wax ci kaw minbar bi mais lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale sa dund balaa ngay dee loolu message bu yaatu moo ci nekk sa wér-gi-yaram balaa ngay feebar message bu yaatu aussi tam moo ci nekk mu ne bu la yàlla joxee ak koom na nga xool nan nga ci jaamoo borom bi subhanahu wa taala balaa ñàkk di ñëw sa temps bi nga am nga temps na nga ci jaamu borom bi subhanahu wa taala toppatoo ci lépp balaa ngay ñàkk temps sa ndaw balaa ngay màgget jeune nga am nga kàttan na nga góorgóorlu sa diggante sa borom subhanahu wa taala balaa ngay màggat mu tegaat ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bëccëg bés bi ak guddi ñaari waruwaay la kon na ngeen rafetal ni ngeen leen di waree balaa bés penc di ñëw ibnu omar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mus na maa fekk ma toog mu jël loxoom teg ko ci sama mbagg mi ne ma na nga mel ci àdduna bi comme koo xam ne ku tumuranke nga da nga fay ñëw jaar fi rek pour jàll wala koo xam ne abiru sabir nga da nga fay jaar rek pour jàll mu ne moom omar ibnu omar teg ci ne boo gontee bul xaar suba boo xëyee bul xaar ngoon na nga jël ci sa wér-gi-yaram gi balaa ngay feebar ak ci sa dund gi balaa ngay dee kon tey jii nii muy bés bi lan la jëf réglé ñëwagul ëllëg nag réglé la du jëf ëllëg borom bi subhanahu wa taala dañu ciy réglé Seydina Ali ibn Ali alayhi salaam ne sa bésub tey bii sa gan la sa gan nag bu ñëwee dafay dem te bu demee lan lay def day nettali yaa mu sant la rek wala mu
wala mu ñàkk laa sant kon ñu ngi dugg ci at mu bees moo xam ne toujours dañ ciy fàttaliku li nga xam ne mooy gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay googu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rawale na ci lislaam yóbbu ko ci medinatul munawwar gàddaay googu nga xam ne tax na ñun ñu mën a jot ci li nga xam ne nii moom mooy lislaam gàddaay googu nga xam ne tax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal li nga xam ne moom mooy dawla al islam gàddaay googu nga xam ne génn nañu ci mboolem métit ak ñoom mu génn leen ci mboolem métit yóbbu leen lépp ci lu baax gàddaay googu nga xam ne day wootewul lépp ci lu dëgg ak sacrifice ci sa bakkan ak sa alal ak ci sa daraja ak ci sa réew kon ñun jullit ñi war nañoo taxaw toujours di fàttaliku li nga xam ne nii moom mooy gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne moom moo jot a xew ci weer wii nga xam ne moom mooy weer wu nekk ci loo xam ne yonent bi daj na ko ak waa këram ci ay métit loolu moom mu war a nekk ay njàngat yoo xam ne toujours dañ koy jàngat te duñ ko fàtte ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ci ñi nga xam ne duñ fàtte loolu moom mbokk yi gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi dugg ci at mu bees kenn ku nekk ci ñun dafa war a taxawaayu régler calculer xool sa bopp parce que borom xam-xam yu mag yi dañ naan régler leen seen bopp balaa ñu leen di régler ñun ñëpp xam nañ ne danañu régler kon nañ régler suñ bopp balaa ñu ñuy régler fan laa nekkoon at mi passé lan laa doon def at mi passé fan laa réussir ak fan laa échec lan laa baaxle ak lan laa baaxlewul sama diggante ak borom bi subhanahu wa taala lan moo ci baax ak lan moo ci baaxul lan laa def loo xam ne yàlla gërëm na ma ak lan laa def loo xam ne yàlla gërëmuma ci pour nga mën a régler loolu nag il faut nga dëggu ci sa bopp xam ne da nga kaa war a defal sa bopp kenn du la ko defal sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala fan nga ci réussir ak fan nga ci échec lan laay def nag ba at mi di ñëw li ma échec woon yépp ma réussir ci li ma réussir woon yépp aussi itam mu nekk loo xam ne lu gën a baax la comme ni ko commerçant yi di defee chaque année rek nga xool est-ce que am nga bénéfice wala da ngaa perte kenn ku nekk ci ñun war na koo def bu fekkee ne gis nga ne yow da ngaa def lu baax nga sant ci borom bi subhanahu wa taala ndaxte yàlla moo ne xéewal goo am rek yàlla moom moo la ko jox bu fekkee ne nag li nga def nag ay bàkkaar kese la nga tóob jéggalu borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu loolu ni ma koy waxee sama bopp di ko waxee ñëpp noonu laa koy waxee mboolem monde islamique bi parce que monde islamique bi fi mu toll nii dañoo wàcc toroxa li leen yóbbu ci loolu mooy dañoo bàyyi li nga xam ne mooy njàngale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu xool li xew Gaza rek dañu xam ne ñun ñëpp daanaka mun nañu ne dañoo wàcce ay njàngale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte bu ñu taxawoon ci li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon kon duñ am natt yu rëy yi nga xam ne ni moom lañ am ci àdduna ba ñuy wàcce fi gën a suufe ci palaasu doomu aadama kon ñun ñëpp nañu régler suñ bopp xool suñ bopp fi nga xam ne gàttañ nañu taxaw nañ fa réussiruñ fa suñ diggante ak borom bi subhanahu wa taala ñu fexe nuñ ci réussir ba ëllëg wala année bii di ñëw da nga taxaw kontaan lool ne man fi ma échec woon daaw kat fexe naa ba defaraat ko fi ma defaroon daaw fexe naa ba gën koo améliorer kon kenn ku nekk ci ñun na taxaw def loolu noonu parce que loolu luy baax la ci moom maa ngi ci woo ñëpp di ci woo sama bopp kon yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xoolal sa xeet wi nga xam ne nii yëkkati yow yaa leen yëkkati woon ba egg ci kaw a kaw fan lañ wàccee nan lañ wàccee seen bopp yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàppale leen bañ mën a yéegaat te li ñu koy dimbalee nag mooy ñu delloo ci njàngaleem kon yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal sa xeet wi nga xam ne nii yow yaa ñëw woo leen ci dëgg xoolal rek léegi niñ nekkee ci réer yow yaa ñëw woo leen ci lépp loo xam ne lu leen di réussir loolu la xoolal nañ wàccee seen bopp ba nekk ci asfalu saafilin kon yow yonent bi boobu yow la ñuy woo pour nga jàppale ñu bañ mën a yëkkatiku waat yàlla ñu yàlla dimbale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama bañ mën a yëkkatiku waat yéegaat ci kaw a kaw a kaw allahuma la izza illa izzuk wala nasra illa nasruk fa alhimna al izza bil islami wa sabbinna ala mabadihi wa qawaidihi وادفع عن المسلمين كيد الكائدين وحقد الحاقدين وردهم إلى دينك ردا جميلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمنا الله أبى الله أن أصوم إلى غير
شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني